chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko Sud Quotidien mi del ci jafe-jafe yi nga xam te ni moom la askan bi nekkee yéenekaay bi ñu xamante ne fi mu toll nii dund gi mu ngi cher lool rawatina suukar si nga xamante ne nii kenn ñemeetu ko laal ci marché bi ndax cher yéenekaay bi ne moo xam consommateurs yi comme commerçant yi ñëpp a jaaxle ci yokku teg suukar gii ba ni ki démb le ministre du commerce doog réagir xamle carrément ne lii nag nañ ci jóg ndax il faut que ñu xoolaat yokku teg suukar si lii Quotidien moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko politique gi yéenekaay bi del ci élection locale yi ñu génn ne am na ci mbër mu ci ràññeekul lool te du kenn ku dul Bougane Gueye Dany moom njiitu gëm sa bopp wane dooleem ci élection locale yi yéenekaay bi taxaw seetlu ci carrière yu Bougane Gueye Dany tey laaj ci avenir am ci ëttu politique gi lan lay doon lépp gi ci biir yéenekaay bi Direct News ubbi xët bu yaatu moom jagleel ko ndamu gaynde ak Sénégal yi yéenekaay bi desuwaat ci veillu match finalu Sénégal gi ci digganteem ak Égypte ne yalwaan nga nu yalwaanoon yëpp tuuti mu këpp te kenn naru ko woon këpp na ku dul waa Air Sénégal ndaxte seen avion bii yi fi cuuna dëgg lañu def yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy ne avion bi nga xamante ne nii moom moo jël si woon njabootu joueur yi seeni wayjur ak seeni soxna ak seeni njaboot mën la avion bi sabotage dëgg la def ci veillu match bi tuuti rek moo desoon njabootu gaynde yi duñu yegg ca Cameroun mujj gi laa la wax xuloo xeex bu métti moo am ci diggante njabootu joueur yi ak waa compagnie Air Sénégal bi ba jabaru Cheikhou Kouyaté bi ci boppam dafa mujjee yuuxu xamal carrément waa Air Sénégal yii ne bu ñu jógee ko ci kaan bii danañ leen yàq lu mel ne xemee yéenekaay bi desuwaat ci coow lii te ñu xamal ni mën la gaynde yu bëri laa la wax veille final bii dañoo stressé wu woon ndax seen njaboot gii nga xamante ne nii dañoo naroon des ci Sénégal gannaaw ba ñu déplacé woo ñëw ba aéroport waa Air Sénégal di saboté seen voyage bii waaye dootuñ ko defati mujj gi dañoo forcé laa la wax ba avion bii mujjee teere yi ca Cameroun L'Observateur moom tam ubbi xët bu yaatu jagleel ko suñu gaynde yii yéenekaay bi desuwaat ci téléphone Kalidou Koulibaly bi nga xamante dañ ko sàccoon ne li gën a doy waar ci sàcc gii moo di ca biir palais lañ ko defee waaye ki sàcc téléphone bi tam professionnel dëgg la ndax fexe na ba génnee téléphone bii ca biir palais ba et pourtant booy xool palais bi moo ëpp sécurité ci bërëb yi nekk ci Sénégal gi yépp waaye teewul sàcc bi génne na téléphone bi ca palais ba en tout cas yéenekaay bi tracé waat na téléphone Kalidou Koulibaly bii fi mu jaar fépp ci biir Sénégal ne xooloon nag talaata la mbir mi am àllarba ci 1h du matin ñu localiser ko ci diwaanu Mariste ñu jékki-jékki fayaat téléphone bii ndeke waa ji dem na di jaayi téléphone bii ca diwaanu Colobane waaye téléphone bi lii dëgg tey dëgg moo di ñoo ngi ko mujjee jëlijee ci diwaanu Padoua yéenekaay bi desuwaat ci scénario sàcc gii ne heureusement ba iPhone 13 u Kalidou Koulibaly bii dara siku ci ndax enquêteurs yi fexe nañ ba récupérer téléphone bii delloowaat ko Kalidou Koulibaly yéenekaay bi si wet gi dellusiwaat ci prime yi nga xamante ne nii moom la président de la République jox suñu gaynde yi ne fi mu toll nii mbiri yaa ngay louche de ndax ñoo ngi koy def benn bukki benn sàmba ci ni ñuy séddalee xaalis bii ñoo ngi ciy commencé seetlu njublang yéenekaay bi ne en tout cas daal li wér te wër moo di terrain yi nga xamante ne nii président de la République jox na ko gaynde yi soo bëggee xam terrain yi fu mu nekk mu ngi ci diggante Ngor ak Wakaam waaye nag bu dee terrain yi nga xamante ne nii moo nekk ca Diamniadio jour bu nekk mooy dem tànn fan la ko bëggee ci biir Diamniadio La Tribune yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom dem ba diwaanu Bamako yéenekaay bi ñu xamante ne gis nga frontière u Sénégal yi nga xamante ni tëj nañ ko digganteem ak Mali mën na la am na ay sénégalais yoo xamante ne nii déplacé wu nañ dem ba Bamako xamal malien yii ne ñun d'accord ñu benn yoon ci dogal gi nga xamante ni Macky Sall jël na ko yéenekaay bi ne délégation yi bokk na ci ay activistes ay députés ay hommes politiques ak ñoo xamante ni dañoo engagé wu bokk ci société civile bi dem nañ ba Mali partagé ak ñoom xamal leen carrément ne ñun ak yéen ñoo bokk xeex bi d'accord ñu benn yoon ci sanction yi nga xam ne moom la CEDEAO teg seen kaw tam frontière u Sénégal yi dinañ fexe la tout ba ñu ubbi ko 24 heures yéenekaay de jamono ji de ba léegi Macky Sall ngi bégge ci Coupe d'Afrique bi yéenekaay bi def taxaw seetlu ci muus gi nga xamante ni Macky Sall mii muus na ko ne fi mu toll nii mu ngi profité ci xolu askan bi nga xamante ni juboon di ci boole jeu politique am yéenekaay bi ne xoolal rek ci àllarba ba ñu génn ci la Macky Sall waxee woon na conseil des ministres moom jeex na ak gouvernement bii day tas gouvernement bi balaay semaine prochaine beneen gouvernement bu bees ñëwaat waaye xoolal rek ci diggante bi fexe nañu tuuba daal di defaat beneen conseil des ministres ni ki démb la conseil des ministres boobu am te teewul amul benn changement ministre yépp ko teeweewaat kenn absenté wu ko yéenekaay bi ne xoolal rek waxeet ji Macky laa la wax fi mu toll nii bëgg naa dugg ci xolu sénégalais yii waaye fi mu toll nii fa kay sénégalais yi di xaar soriwul léegi fa yéenekaay ne Macky Sall kay li mu war a lijjanti dëgg moo di benn bokk yaakaar gi nga xamante ne mu ngay tas ca diwaanu Kaolack ndangaan yéenekaay bi ne gis nga ko mu tànnoon ca conseil départemental ba te muy bittey ba léegi mënul wanaasu defetam gi nga xamante ne am na ko ca conseil départemental ba yéenekaay bu ubbi ci xët bu yaatu te ñuy xamal ni seetlu gi leen kese la te mooy biir benn bokk yaakaar dafa am ñoo xam ne vote sanction la ñu def moom bi tey di xam ne ci biir yéenekaay bi ne am nañu ay preuve yu leer juy wane ne ci biir benn bokk yaakaar ay cadre dañoo def vote sanction ci choix bi nga xamante ne ni Macky Sall def na ko te li ni mel nag Macky Sall da cee war a jël ay décision sanctionné bépp responsable boo xamante ne nii dangaa defoon vote sanction contre choix wu Macky Sall te li ni mel nag war na koo def balaay élection législative yii di ñëw moom bi tey di xam ne ci biir yéenekaay bi ne li tax mooy mooy ci département bii moo di damaa am ay preuve yu leer ne ñun waa benn bokk yaakaar ñoo gagné conseil départemental bi ndax ay njublang yoo xamante ne amoon na ci vote bii te preuve yépp jox naa ko justice te balaa muy gën a yàgg yoon dana def liggéeyam en tout cas li wér te wër moo di conseil départemental ba comme commune ba Serigne Boub moo ko gagné waaye mën na la ba léegi si nii bi tey mënta wanaasu defetam bii la libération yéenekaay ubbi xët bu yaatu jagleel ko coow Miss Sénégal gi nga xamante ni lëmbee woon na réew mi lool yéenekaay bi ñu xamante ne gis nga Fatima Dione mën na la gannaaw accusation yu rëy yi nga xamante ni tegoon na ko ci organisateur yu Miss Sénégal yi ba léegi si may wax ak yéen tegul preuve yu leer yéenekaay bi ñu xamante ne enquêteurs yi wóoloon nañ ko ñaari yoon moom Fatima Dione di tracé waat viol bii ni mu demee ne viol bii mu ngi amee ci diwaanu Diamniadio ci hôtel Radisson ci jour bi nga xamante ni ñu ngi def pose première pierre stade bu Sénégal gii ci la
lañu ko forcé daat koy violé moom Miss Sénégal bii di dëggal ci kanam enquêteurs yi ne dañu ma violé te xale bii ma jur tam ci viol la juddoo. waaye enquêteurs yi bu ñu ko laajee ne ko ana certificat de naissance su xale bii pour ñu mën a am firnde yu leer na xale bi amul bàyyi moom Miss Sénégal gi ba léegi si dafay dawloo enquêteurs yi. waaye enquêteurs yi yemuñ foofu ndaxte ñoo ngi koy laaj certificat d'accouchement bii waaye Fatima Dione li mu leen xamal moo di dinaa fi ñëwaat indi preuve yépp te li gën a doy war nag ci coow li moo di depuis ba Fatima Dione jóge ko ci enquêteurs yi ba léegi si amul benn yoon boo xamante ni enquêteurs yi ñoo ngi koy oo ba jot ko fi mu toll nii ñuy wax ak yéen dafa mel ne ku fay téléphone am yéenekaay bi dellusiwaat ci scénario bii ne boo moytuwul de kàcc kase la Fatima Dione bii nekkee woon léegi ko yéenekaay bi moom dafa dellusiwaat ci suñu gaynde yi ak honneur bi nga xamante ni ba léegi si ñu ngi leen koy defal yéenekaay bi dañu xamante ne gis nga président de la république li mu bëgg moo di trophée coupe d'Afrique bii daal di wër 14 régions yu Sénégal gi yépp tekki suñu gaynde yi ñu defal leen benn film boo xamante ne nii documentaire lay doon dellusiwaat ci seen jaar-jaar ni ñu def ba daal di indi coupe d'Afrique bii yéenekaay bi dañu xamante ne gis nga meeru Sédhiou jël na turu stade bu Sédhiou bii daal koy duppee Sadio Mané lépp ngir delloo ko njukkal en tout cas yéenekaay bi mu ngi nettali mbir bu doy waar bu am ci douane Guédiawaye benn waay daal moo doon xuloog tantam ci coowu xaalis te xaalis bi kat weesuwul 20 000 francs waaye fa coow li mujjee moo di waa ji dafa jël paaka mburu di ko jam tantam bii ba tanta ji daal di tëdd sedd guyu ba noppi nag bëgg a daw waaye nag fa mu mujjee neexu ko ndaxte takk der yi mujj nañ koo jàpp 20 000 francs nga rey ci sa tanta lii de moo xew Sénégal yàlla baax na ñi yéen ak jàmm ba suba ak jàmm inshallah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy. وجعل قدري